amma nasma awladi jarina balay sambake wayati asmi awladi jarina sayyidil mamaranta salim bakke yawmi defan qatimul anbiya'i ya dalu def qatimul awliya'i ya yonni woon muhammadul makkiyu dellu yabal muhammadul bakkiyu kale dawa xureytin ak adnaani kile defar bidaani ak sodaani kale men yeneen ye seen kemaan ya kile defal qawsi seen xarbaax ya kale yoron tay ba tabooleng Makka kile ran Tuuba yoraale Mbakke kale taw ba xaw toolab sunna kile fi ñëw bayaatal nu toolab sunna kale rañaane Makka jëm Madina kile rañaane Mbakke jëm ci diine kale waroon ca alburax jëm asamaaw kile waroon ca gaal ya noon ya di ko laaw kale reeb noonam abojaal badal kile tuubalam noonam tabacul gobar kale fi waata alxuraan bil wey kile ko bindul wasal kaamilin billahi ko ka xayrul anbiyaa'i wallahi ki mooy xayrul awliyaa'i billahi ko ka xayrul anbiyaa'i wallahi ki mooy xayrul awliyaa'i maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci dara jaam lu tax ku nekk xam ma bay njame kene ngir man na ma defal ngërëm bëful ma te man na ma leel ba yàlla fal ma te bu ko neexoon mu defal ma xar baax borom Tuuba suma bone it am ko doy naak baax te bu ko neexoon tey mu defal ma bayre bay Muusaa ne ma siiwa siiw ba mel ne ma mat kayre te bu ko neexoon tey ma raw mbay jaxati ngir moo ko jox la ma ni moo maay joxati kel manu laa kañ yiw si géej ju naxati sang bi lu ne waxoon nañ la ko te maa ngi waxati yow mi janok sang bi waay laa jël ma caabi xej ji yoroon jébbal ma seetal li gën ci man te far yërëm ma te bul ma nattu bul ma rey wiraas ma sëriñ mi o man ma maaw te ngir ma ngir gumbala jiitamoon ma buur ba te pakk buñ ma bëgge fel buddil ma bay njame kene borom Tuuba te bépp buntu buñ ma bëgga xañ baddil ma ubbil ma buntu yama wey tijil ma te bépp buntu bu ma dox tëjil ma sëriñ bi te barakat bu may lëjëli jàggil ma njame kene bu ne ndërëm bi bëgg jug joggil ma te mbër mu may bëgga rañaan jattal ma yokkal ma saafani mu wey fenqal ma loo na tolo ta gaay may nootil ma borom ji ma ji loo noroloon gaay fi des sottil ma sëriñ mi ngir yàlla sarax musal ma tebul ma jomb jeexaloo naddil ma sare ju neex ga te nga far mareel wan ma saxar kanam ba far ma muñal sare ju neex ga te nga far mareel wan ma saxar kanam ba far ma muñal foo jublu yàlla jublu foo fa mbër ma foo daddu yàlla sotti foo fa mbir ma nangul sama liggéey fo bal nangul ma joxal ma yeneen ba mu jox ko mbër ma su ma naxee tànqal sa ndox mi jar ma te saa su may bëgg a defee nu jër ma dama xon noon nga far mandal ma te géej gi dey tilte nga far mandal ma ndegam dama ayib nga far defar ma sëriñ mi ndegam dama tooñ te nga lay tafarle ma dadaaleel ku rey sandarma borom ji maaji kon man nga ma musal ci ak tàndarma aw ka dadaaleel ku rey sandarma kon man nga ma musal ci ak tàndarma te xawlu naa yaa xam la gën natal ma la ma wax ak la ma waxul defal ma xaala Seexul Xadiimil Mbakkiyu li xaaliqi tafsiru Amadu Joob Dagani waladun Seyxi Muhammadu Lamin Joob imaamun jami fi masjidi Jurbel bi aasin abiyal borom ji maaji ne ko alkelkelul yawma mini saarama jooba kar an li taw di li xiili amadan jooba ina
وخاب تاثار سابود فلن يسيل لدينا أول ما جوب لكن علمت بأن الله مالكنا متى يريد قاد أمر كان مأجوبا فابلو يا إلهي نيل مطلبي وافتلو كل باب كان مأجوبا yooye bay la defan jox baayama dummi di ko ci njaareem te soppan dam teeg booba rabbi bi jaay Mustafa wa man duri fala sal min xuruj min duri la ilaha illa Allah abu rijaanu lahi kenn nga la ilaha la ilaha illallah Seex Ibra Abu Rijaalullahi kenn nga la ilaha illallah Abu Rijaalullahi la ilaha illallah lii du ne billahi lii bu dooneen jàllu noon xawma looy guddi loo Seex Ibra billahi waaja diiwaan lay tere yaram la ilaha illallah